assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu dellu siwaat ndax saa yu ñu tëjandee xasida dafa am lu ñuy wax buuñaa bu ñoo jox sunu bopp di ko joxaale mbokk taalibe yi yaatal ko sax joxaale ko mbokk jullit yi ndax ñëpp xaj nañ ci lu baax. waaw lu sëñ Saliou wax rek lu suñ borom bi xatalu moom du ko xatal mukk, kon taalibe yi ci foofu la ñu war a taxaw. buuñaa bu njëkk bi moo di taalibe yi bërëb bi nga xamante ne fa la ñu war a toog pour durus ay xasida ci sa néeg wala ci sa saal nga xamante ni liggéey bokkul ak fooy dem ci mbooloo yi, sa liggéey bopp ba ngay def ci xasida yi wala di fa jàng alquran, ñu baaxe suñu bopp baaxe leen ci lii. bala ñuy tàmbal liggéey bi nañuy julli ñaari rakka bu njëkk bi dañoo jàng faatixa benn yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon. rakka ñaareel bi dañoo jàng faatixa benn yoon ak qul huwa allahu ahad benn yoon. suñu sëlmalee suñu borom dana yebal ay malaaka ñu leen di tawaaf ni ñoo tawaafe kaaba gi. lu yéeme la, xoolal loolu nu mu yombee ci jëf ak nu mu réyee ci fa suñu borom ak nu mu màggee ci malaaka yi. malaaka yi bokkul nag ak nañoo tawaafee kaaba di wax labayka allah, fii du ñoo tawaaf di wax malaaka yi di ñoo tawaaf di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al ali al azim. loolu lay malaaka yi del feeg jógewoo foofu ñoom lay wër di wax loolu. te it lépp loo fay def ci xeeti jaamu yàlla ñoo koy jël dem yóbbu suñu borom daal ñun malaaka yi ñoo seere sa jaam bi ci lii mu doon def. kon lu jar a jàpp la. ñaareelu buuñaa bi mi ngi jëm ci xasida gu ñu wax mawaahibul ilaahiya. mawaahibu ilaahiya sirru allah muhammad la. kon saa yu koy taalibe di ko jëfe allahu muhammad waxoon naa ko xaqiqaam allahu mooy ayatul kursiyu, muhammad bi mooy muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkufar bu nekk ci sourate Fath moo tëj aaya bi moo tëj saar bi. lii mooy xaqiqa allahu muhammad nga xamante ne dangay julli ñaari rakka bu njëkk bi gannaaw fatiha nga indi ayatul kursiyu def ko 66 fois. ñaareel rakka bi soo jàngee fatiha da ngay indi ay muhammadu rasulullahi def ko 92 fois moo jàpp 158 muy allahu muhammad. soo sëlmalee nga def istighfar 70 fois def salaatu ala nabi ñaan sa soxla indi am lax la ma hudu ñii di wax amul lax maanaam yax bi daal benn la. masque yi léeg-léeg daa gis fii ñu indi amu fii ñu indi am nga xamante ni waaye man loo ci wax rek jublu ca mbir ma. soo ko wirdee 158 soogaa jàng nag mawaahibu ilaahiya ku koy def di nga xam ne dëgg-dëgg xasida googu jar na jàng. waaw lool ndax leeru yàlla dana tàbbi ci sa jëmm ji bu ku la gis xam ni ci gaañu nga bokk. te xasida lu boo xam ne gaaw na yeggale lool nit ci boromam ba muy yëg digganteem ak boromam li nga xamante ni mosu ko yëg te mosu ko xam ba muy xam ci digganteem ak boromam loo xam mosu ko xam. loolu lu am solo la ci xasida gii di mawaahibul ilaahiya, lu jar a jàng la. ñaareelu buuñaa bi moo di xasida bi sëriñ bi tënki saj'ala allahu ba'da usrin yusran. maanaam nit ki su amee lu jafe te mu bëgg mu yomb ko mu jël xasida googu waaye day wird aaya bi ci adadu nafseen muy 1636 junne juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom benn moom lay wirde aaya bi bala muy jàng xasida gi. sëñ Fàllu ci mbaaxam bi sax génne na ci turu yàlla bu ñu wax wal xashin soo ko àddadee daf lay jox 1636 mooy junne ak juróom benn téeméer rek fanweer ak juróom benn. kon ku wirdi aaya bi ci loolu wirdi tur wi ci loolu nga jàng xasida gi yàlla mën na jàppandalal li nga xamante ni jafe na li ci soxla ba nga amoon. waaw kooku bokk ci buuñaa yi.
xasida gu ñëw ala man alayya wa lastu sadix xasida googu ku koy jàng guddi xasida gu gaaw yéegi nit la waaye jàng bi guddi moo ci gën ku koy jàng guddi de daa yéeg de su saxee de fu gaa yi di dem daa ko mos lu ñuy gis daa ko gis lu ñuy xam daa ko xam gaa ñi la mooy gaa ñu baax ñi nga xamante ni su ñëpp tëddee guddi di dallu ñoom ñu défier lu tubaab di wax les lois de la gravitation pour dem ci pays yàlla yi ñooñu laay wax kon jàng ko baax na lool ndax day yéege maanaam kuy wut jaxasoog boroomam waxin la waaye jege bi ngay jege sa borom dil fartaal di jàng xasida gi te di ko def guddi ku bëgg hadiyaal Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wala ñaanal ko am na xasida bu nga xamante ni loolu moo tax sëñ bi bind ko muy afdalu ziyaara aw afdalu hadiya ku ko jàng ku ne jublu ci ziyaar sëriñ bi day mel ne fekk nga ko fa mu toog nga joxanteeg moom loxo ziyaare ko day mel ne it yëkkati nga sa hadiya teg ko ci loxoom te ñaar yëpp mu nangul la ko kon xasida la bu jar a jàng waaw kooku bokk na ci buuñaa yi daf ci am benn bayit madaliya tuhra bila injaasi man qaadani am na bila ijaasi bayit boobu loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax am na xasida bu sëñ bi tënkee yawma mawlidihi haza nga xamante ni xasida gi ñuy tàmbalee yaabudu kullillahi rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadil amin xasida la bu nga xamante ni bayit boo ci jàng am na taxawaayu ñaari at yu nga xamante ni da nga koy jaamoo yàlla te suñ borom bi nangul la ko guddi yi ngay fanaane naafila di ko fanaane jaamu yàlla ba bët set bëccëg ngay koy fanaane war boole ko ak jaamu yàlla taxawaay boobu lay taxaw te xasida gu gàtt la ndax fukki bayit la ak ñaar kon saa yu ko nit jàngee benn yoon bindal la yoolu ñaar fukki at ak ñeent yu nga xamante ni sans arrêt da nga koy jaamu yàlla te mu doon jaamu yàlla gu suñu borom bi nangu kenn xamul xasida borom Tuubaa yi am na xasida bu nga xamante ni allahu kaamilun mukammilun siwaahu wal kawnu kulluhu lahu wa ma xawaahu xasida la bu nga xamante ni ñetti bayit rek la ñetti abyaat ku koy jàng ku ne sunu boroom dan la musal ci gis ci biir bàmmeel munkar ak nakiir te ku jàng xasida bu mel ni jazbatu sixaar lu ci sëñ bi wax ci ñaari jëmm yooyu yéeme na seen kàddu yi mel na dënn buy riddi seen génn yi mel na ay ferñeent ciy génn seen bët yi mel na melax buy këfe ñàng bu ñu ñàng ñooñee ne nit su faatoo ba ñu denc ko ruumaan mooy jëkk ñëw daanaka gaawal bindal say jëf gaaw ndax am na ñaari jëmm yoo xam mosul ma gisee ñoom te ñaanuma yàlla gisee ñoom ci kaw ci ba faaw te boobu itam muy malaaka mi ngi muslu ci munkir ak nakiir kon ñaari jëmm yooyu lu jar muslu la yàlla musal ci jëmm yooyu ba duñ leen gis mukk te ku dugg ci biir bàmmeel kat jazbatu sixaar sëñ bi wax na ni ku ci faatu guddi àjjuma wala bés ba wala nga feebar jàng ñetti sortu ixlaas jublu ci saafaraw loolu moom yàlla mën na lu musal wala ku dee ci feebar mbas wala ku saxaar di jàng sortu mulki yàlla mën na lu musal ci yooyu waaye ku dul yii fu nit ki mën a faatoo daañ ko dajale ndonte dafa dox ci àll ba ay gaynde lekk ko ba ay yax des fa daañ ko dajale laaj ko waaw kon ñooñu ñu jaru musul lañu xasida gii nga xamante ni moom la ñuy wax ba inni samaytuha Maryam xasida bu jar jàng la ndax ku koy jàng da lay génn ci sikk sàkk jëmale ci yaqin xasida la bu nga xam ne ku ko saxoo di ko jàng day wéral sa imaan te loolu rekk jar a sàkku te xasida la bu nga xam ne ku koy jàng day laabal sa xol te koy leeral it nag xasida la bu nga xam ne ku koy jàng la alxuraan di wax ni mooy jëriñe yowmal qiyaam foofu la lay yóbbu mooy qalbin salim
kon xasida gu jar a jàng la. bëggoon naa sax de buuñaa ci rahmaan rahim muy rabbi bi mashrahu, waaye comme dama am yéene defal ko émission boppam moo tax ma bàyyi daan ne naa bàyyi ba beneen. kon lii moo doon buuñaa yi nga xamante ni indi nañ ko ci waxtaan wi di ñaan yàlla xasida yi jëriñu ñu jëriñu ci zaahiran wa baatinan te lépp lu ñuy yóotu àddina alaaxira barsaq sëñ Ablaye Sarr bi mu fi ñëwee wax na ko waaw mu ngi ci biir xasida yi. sëriñ bi xam na ci sax lépp lu jullit soxla kon la jëkk wax àddina alaaxira barsaq sëriñ bi xam na ko ñaan nag suñu borom defal nag def nag ci biir xasida yi ñaan na ci ba ñaan noo xam ne sax jullit xamu ko nit xamu ko waaw lépp lu jullit war a muslu ci àddina ak alaaxira barsaq sëriñ bi xam na ko ñaan nag suñu borom musal nag mucc di tàbbal nag ci biir xasida yi muslu na ci ba loo xam ne jullit di xamuñu ko sax nit ñi xamuñu ko te sëriñ bi musul na ci suñu borom ba yàlla muccal ko ci mu def mucc googu ci biir xasida yi ndax sëriñ bi lépp lu mu ne yàlla defal na ma ko jamono ju mu koy bind fekk weesu na loolu waaw ku yéene Cheikhul Xadim waaw yal nañ ko yàlla fayal yal nañu sëriñ bi bëgg ci ñun lu ñu bëggee ci moom te loolu moo jar a sàkku yal na sëriñ bi bëgg ci ñun ñëpp ñun taalibe Cheikhul Xadim ñun jullit yëpp ndax lu baax moom ñëpp ci xaj te lu baax yéene nañ ko ñëpp rek waaw ñu lu baax yéene nañ ko ñëpp waaw dama ciy sant bu baax ndax am naa sama benn wóllëre ku baax la taalibe Cheikh la ku baax la ku bëgg jaamu yàlla daf ma woo daal na ma man kat dama doon seetaan YouTube rek ba gis émission ma